Seydi El Hadji Ahmad Deme radiyallahu taala anhu cosaanam Fuuta la. ay kilifaam waajuram moo bàyyeekoo Fuuta ñëw ci réew mi fii. waaye moom mu ngi juddoo ci réew mi mu ngi juddoo Casamance. mu ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Mankano Ba. yaakaar naa loolu mu ngi bokk ci région Sédhiou. foofu la ganee àdduna. foofu la ganee àdduna. baayam di dox ba ñëw ci dëkk bii ñuy wax Ndiobène Gallo nekk wetu Ndofane. bi baayam di génn àdduna moom mu ngi am juróomi at. mu nekk fa ak yaayam mbokki yaayam bi. papaam wasi woon ne. maanaam bu jotee jàng. am na benn doom baayam bu nekk guy suux ñu di ko wax Maam Moor Yaasin Dem kooku la waxoon ne kooku na ñëw jël si El Hadji Ahmad Dem mu yóbbu ko mu jàngali ko bi juróom-ñaari at yi matee sax am na fu ñu ko yóbboon mu jàngi ci dëkk bi xam nga nuñ koy waxeeti sax ci côté Kër Madiabel soriwul dama fàtte turi dëkk bi waaye dafa commencé rek yàggul Maam Moor Yaasin Dem ñëw pour wasi bi Lamine Baara Dem bi papa El Hadji Ahmad Dem bi mu wasi woon mu ñëw jël si El Hadji Ahmad Dem yóbbu ko guy suux maanaam dëkk boo xam ne ci Kajoor la diggante ma ngay mexe 7 kilomètres la foofu la jàngee alquran moom Ahmad Dem radiyallahu taala anhu ba mu fa jógee ci la dem Fuuta lam fa def yeeg ak daara yam fa dem yëpp ci juróom benn at lay toll boo seetee El Hadji Ahmad Dem njàngam yëpp weesuwul fukki at ak ñaar yàlla may ko lim ko may léegi nag li tax mu ñëw Sokone parce que borom xam-xam du def ci bànneexu bakkanam maanaam Sokone rek laa bëgg a dëkk wala Ndakaaru rek la ñoom dañuy tànnaloo yàlla mu def listixaar fan lay war a mun a dëkk fekk na bala muy ñëw Sokone jaar na fu bari jaar na Banduulu jaar na Gaage jaar fu bëree bari jaar na fa waaye muy def ay listixaaram ba yàlla woon ko Sokone ne fii la war a dëkk ci la ñëw nag maanaam mu ñëw dëkk si Sokone maanaam commencé di jàngale di béy lii moo nekkoon. moom moo sànci Sokone wala. dëkk bi de ko sàncul Sokone bi mu ñëwee am na ñu fi fekk. waaw Sokone ñi ko njëkk a sànc ay soose lañu. Sokone maanaam dañuy yàq boobu mais Suwokono la Suwokono ci soose. mooy kër ga parce que ñooñu ay rëbb lañu woon dañ doon dem ci àll bi maanaam buñ kee ñu ne ñu dellu kër ga Suwokono mooy kër ga ay Sokone ay soose ñoo njëkk a sànc maanaam dëkk bi. waaw bi mu ñëwee nag maanaam dëkk Sokone commencé nag di def ay liggéeyam commencé nag bi muy ñëw itamit jaar na sax Bambougar benn dëkk la bi mu nekk witi Sokone foo fekk na fa maanaam benn séeréer bu ñuy wax Alaaji Seexu Juuf ay njobootam ba léegi ñu ngi fii Sokone kooku moo ko dalal kooku moo nekk njaatigéem fii nee nañ Alaaji Ahmad Dem bi muy ñëw Bambougar dafa fekk Alaaji Seexu Juuf di jàngale daaliya Alaaji Seexu Juuf magoon ko fuuf moom mu nekk ndaw waaye bi mu fekkee muy jàngale daaliya dafa noppi mu di ko déglu ba mu jàngale ba pare mu ne ko ba ma jógee Fuuta ba yegg si fii ni nga jàngalee daaliya mosuma gis ku koy jàngalee noonu fa tabarakallah fi waxtanul xaaliqiin kooku maanaam mu di ko tette di ko tatangal di ko dimbale lu histoire bu bari jar na seen diggante kooku sax mayoon na ko doomam Alaaji Seexu Juuf boobu mayoon na ko doomam ku ñuy wax Namba donc mu nekk fii yàlla ubbil ko mu am ay taalibe muy jàngale ay façon yu bari nag am na ay taalibe soose am na ay taalibe séeréer am na ay taalibe wolof am na ay taalibe halpulaar tafsir alquran sax soose yi mu amoon bu leen doon jàngal ci soose la leen doon jàngal dafa déggoon soose bu baax a baax waaw doon jàngale ci olof doon jàngale ci pulaar langue yu bari moom Alaaji Ahmad Dem doon na ci jàngale waaye li mu nekkee woon mooy maanaam jàngale ak liggéey jaamu yàlla jàkka ja tool ya daara ja lii mosul génn ci cadre bi waaw jàkka ja mosul nangoo dugg ci affaire àdduna politique kenn mosu ko mun a defloo kenn mosu koo defloo